ila jallil bok bëggona xam tay lu wara sa tanki fi ci kër ci on fek waaw li wara suma tank rek moy mbokk ko na xamna ni yaay ci on sek ak sam papa ñu bok ben baay bi ñu bok dem ngom ak dem ngor voilà tay tam ici vraiment mu nekk tis bo xamni ñi koy jallé sénégal yépp rawati na wali ak ñum momi xam ko nekk na tis bo xamni vraiment ku ko deg ku ne rek dafa melni yatt lañu door waaw mu nekk ko xam tam vraiment ay cadeau rafet té tam aussi bo gissé tam ci ay woyam ak leppam da ngay giss ni dal bon bis bi bétu ko ko nekkon na nit ki bay xel yalla suñu borom waaw dikay ñaan nak fu mu teud yalla suñu borom yalla nako fa yalla xara aljana bu gëna kawé yalla nako yalla djéggal bép bakaram inshallah ñu giss ni ya ngay préparer en plein combat mais bay nga lepp fekk ko ci la paré yak ton am fu ngeen ñurewé ci dëgg ci lu mo wara wax da koy wax ñan qualité yo yok yo xamné mo la gëna marqué mo yu bokk lok yoyu waaw nit ku dëggu la nit ku téé la nit ku am diiné la té musñu dégg ben yoon ci interview yépp mu wax nak lo xamné ni dañ koy xam té tamit dérèt dafa for waaw ci on suma dérèt la waaw kon tamit aussi lepp lu mu jappon rek dama koy bay ñew téw parce que dérèt moma yëngal waaw té sénégal ben bop la kemu xarñaa jërëjëf.